Abonnez sur votre chaîne Gouillard Sarr TV et d'activer la cloche pour recevoir les notifications. Gouillard Sarr TV, Gouillard Sarr TV, Gouillard Sarr TV. من شر الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إخوة الإيمان السلام عليكم ورحمة الله. ومن الذي إلى الزيادة لأن الحكم يعني يعلم ما يعلم لنا ويعلم أكثر من jam jadi koy jam nam ko gël yalla man na ko yalla ni ñew ci waxtane goru yalla go xamne mo sanc dëkk bi ñu nekk mo sam jàkk bi ñu nekk góor yàlla dem suñu moom baara bay baati góor bari yàlla wax lu tax ñu di ko waxtaan loolu yàlla moom ko jàngal yàlla ñu ñëpp yonent bi ci gën waaye ñu yónnee yonent bi te bañ mu def dérapage daf ko doon joxal jaamu yàlla yu baax yi fi jiitu am na fu koy waxe bi ko واذكر في الكتاب موسى إنه كان مخلصا وكان رسولا نبيا وكما يقول كان موسى أمنهم كالوحيد واذكر في الكتاب إسماعيل إنه كان صادق الوعد وكان رسولا نبيا kon doxal na ko leen ci Ismaïl am na fu mu koy waxe ni ko waskur fi kitaabi Idris innahu kaana siddiqan nabiyya kon doxal na ko leen ci Idris kon nag ñun su jamono tollee fi mu toll ci lépp ñu am ñu yàlla koy imam baar mu jaar fu mu jaar ba defal ko ñu ci defal kon suñu jëmee ci bisam war nañu jàng ko koy kan waaye war nañu doxal ñu kan mooy imam baar ndax ñu teew ñu nuru ko yàlla ndax yàlla moo daan wax ci naan ko xoolal Moussa xoolal Ismaïl xoolal Idris lu tax mu dafa amoon ay jaam yu baax yoo xam ne bu xool ci ñoom baax loolu moo tax mu indi na tey suñu maam baax waaye kat bi ko wax ni min aqwal asbaabi fi dahratil albaab قراءة البخاري لسير الجبال فإنما جاهدوا فإن فيما جاهدوا وجددوا وأصلحوا درسا جميل القلب في البلد من مغلوبة نفيد كل نرى بقول جيد الجو li gën a mën a sabab ci yéen nit ñi ak xel yi mooy joxal leen loo xam ne ko lu tax mu ne ñoom li mu fi def ci ak jàmbaar li mu fi def ci ak mbaax li mu fi def ci ak njub li mu fi taxawal ci diine li mu fi mën ci lu bon ku leen joxal ko ne ko ne
ñu ne kon nag tey nañ jox ñëpp kan moom mooy Mame Bara suñ ko bëggoon xam ci lu gaaw rek dañuy wax ni mooy sëtu maam ay yëpp njëriñ njaay gay ma sañ ci dëkk bu ñuy wax ni mooy gay te fu ñu ko tuddee ci Sénégal nga xam ne ñu alquran atum 1785 wala juróom bu góor di Serigne Mor Sylla Sarr Gueye yaayam nag kenn ñëwul ko ndax liñ ko boolee turam di wax Serigne Bara Fatima kon mooy juróom bu jigéen mooy sunu maam Fatima te dëkk ji dëkk bu ñuy wax loolu ñu ne wax Mame Bara ak xam-xam bu lañ ko tàmbali na fu mu ñu ne xanaa dañ ci wax ñu xam rek ñu ne ñu ngi jàngee alquran ñu ngi tàmbalee jàng alquran ci mooy juróom bu góor boobu de di Mame Mor Sylla Sarr Gueye waaye bu mu yeggee ci suuratul Baqara ci ñaari aay yi aay téeméer ak fukk ak juróom benn ak téeméer ak fukk ak juróom ñaar bi muy dal ci bopp boobu la muy juróom ci kaw aay la mooy yéen inna laka allaa tajua fiihaa wa laa ta'raa wa innaka laa tazma'u fiihaa wa laa tadhaa biñ ko bindalee moom jaar Mame Bara su boobu la sunu maam Mor Sylla génnaat waaye bàyyi mu nag bu ñuy wax Serigne Youssoufa Gueye moo continué njàngam alquran ba Mame Bara mokkal bu leen yëpp ba buñ ko bëggoon a xàmmee sax dañu doon sësëb turu alquran ci tur suñ bëggee xam man Mame Bara ngay wax dañuy wax Mame Bara alquran ndax man bu ma kan soo dee Mame Bara alquran rek laaj ngay wax dana naan Mame Bara alquran rek ñu xam ni Mame Bara Gueye Fatima ndax man bu ma alquran waaye ñëwul ci mokkal alquran ndax loolu suñu dégg dafay xaw a mus ñu laaj ko masal mu laaj ko te loolu la teel moom Mame Bara mu dem nag jàngi furóor loolu yëpp ba nekk jigéen te la dem dëkk bu ñu wax ñu fa jàng ci góor bu ñuy wax Mayoro Sylla Ba façon xam-xam mu ne jàng na moom suñu Mame Bara mu jóge fa jàng ci góor bu ñuy wax Mame Mor Birame jóge fa dem dëkk bu ñuy wax Kër Mante dañoo fa foofu nag ñu bëri ci histoire Mame Bara dañuy wax ne ñooñu fa nañu leen ko jàng mais ñu wëree leen ci xam Mame Bara bi ñu ñëpp foofu xam-xam waaye nit daal borom xam-xam suñu dajee borom xam-xam dañoo dañuy wëree leen ci xam ñu fa dajee ñaar ñu siiw ci xam ci Sénégal Mame Mor Barama Jaxate ak xaar buy ma jaxate ñaar ñoo xam ne kenn wéral seen xam-xam ci réew mi dafa daje wéral seen xam-xam ak ñoom ci xam-xam bi mu jàng
wér mu xam ni yor na lu dëgër yàlla lu dëgër lu tax jàng na ba xam dajeel ñu ñuy joow ci xam-xam bu wéralanteeg ñoom xam-xam wetti woon dara ci la moom mu xam ne yor na lu dëgër man bàyyi xam ne yor na lu dëgër ca la delloo na jëmm di jàngale ak di yar jaamu yàlla yi ko ci yarul islam daal di nag suuf ci yoonu tasawuf te yoonu tasawuf ñu fi yoonu ci am ñëpp ci leen defal seen jamono su dee ci réew mi da nga ci judd ci Ahmadu Bamba wala nga judd ci Seydil Hadji Malick ñoom ñëpp ci tasawuf la def seen jamono maam Baara bu mu jàngee ba xam sampu daal ca la suuf ci yoonu tasawuf ci yooyu jamono ñu ngi dégg maam borom Tuubaa ca mayu yàlla te boobu maam Baara ma ñu jàngalee ci dëkk baayam maamam boobu di jëmmal bi waaye benn xaritam benn mbokk bu ñuy wax Mouhamed Gueye ñu daan ko dàkkantale Firdaws Mouhamed Gueye Firdaws ma waxtaan ak moom gis ni maam Baara yoon bii mu nekk mooy yoon li ma ko bàyyi woon kon Mouhamadou Amine Gaye moom bokk nañ ci taalib yi njëkk ci maam borom kon dafa mel ni ci moom la daje maam borom Tuubaa ak su maam Baara Gaye soxla daje ba nag am na ci wax yu wuti waaye liñ ci jël mooy li nga xamante ni doom moom Baara Gaye moo ko wax muy sama soxla ba sëriñ mu ngi mu ne ca Tuubaa la woon gannaaw bii maam borom Tuubaa jógee Mbàkke Kajoor romb Mbàkke Bawol jaar Daaru Salaam ci Tuubaa la kon boobu la ñu gën a gën bi mu amee loolu lépp nag dañuy tënk rek ndax waxtaan ci maam Baara Gaye mooy ñu jox la baat mu ne tànkal ci géej gi ndox bu di rek mën a tax bi mu dajalee li ma wax yëpp mooy jàng ba xam sos daara bi xam suuf ci yoonu tasawuf dajee nit yu yàlla jaayante moom muy maam borom bu baax ci la ñëw ci kër jaayante ndoomeen ak diir waaye nit yi yàlla kenn mënu ko ko yàlla ko wax mu dëgg yàlla ko wax mu def loolu moo tax mu sañ fii ñu nekk tey ci daara bi sañ ci daara bi maam Baara def dafay doublé martabaam maam Baara ndax bul fàtte ni ci jàll bi wax naa leen ne maamam moo sañ ci jëm mooy day di jàngale alquran wéy juróom moo ko dalal alquran ba mu egg suuf baax wéy juróom wala boog wéy juróom bu ndaw jàngal ko alquran ba mu mokkal mu takk dem ci xam-xam ci góoru yàlla yi fi yoroon ba xam lu ñu xam wéralante xam-xam ak ñaari nga xamante ni kenn la
jaayante nit yàlla bi nga xam ne kenn lu des mooy mu sam dëkk boo xam ne ba ñu nit yi dëkk ba ñu te alquran la moo tax mu sañ ci daal moo tax mu sañ ci daal daaru benn bi mu koy sañ am na ñu ne 1902 am na ñu ne 1903 waaye xam nga at mi dañu ko waaye boo dee indi histoire te gisoo ci buñ dul baaraam bi rek da ngay indi ñaari yoon ma tax dañ ne ñi dañ ñu 1902 ñi 1903 ci juddu yonent yàlla ay mu sant ko nag ci jàngale ak yare ak dimbale suñu nee ci jàngale mën na doon baaraam boo xam ne ñëpp la ñuy xam li ñuy wax dëgg la mooy li ko yàlla jox ci jamono bu góor bu amee ku ci moom la alxuraan kenn la wala kenn ay nit ñëpp wattu na moom la baax te boo leen ko ñaan kon nag suñu nee itam ku mënoon alxuraan la bëgg daan ko wax maam baara alxuraan ndax ràññalee ko ak yeneen baara yi pour nga gaaw ko wax dana ci doy tegtal rek kaamil bu ngi ci loxoom jox ko sunu maam borom moom nit ñi yéen maam baara muy bindu kaamil ak koo mën a doon ci jamono bu ñu bind soo ko nuyu dana jël ndox mu sell raxasaat loxo fa mu waat ba mu doon bi ak koo mën a itqaan ak isbaax ak koo mën a doon jamono yi ñu bind kaamil bi ba kaamil bi jeex soo ko nuyoo dana raxas fa mu waat ñëwaat ak koo mën a doon mu bind ko ci loxo moom maam baara bi kaamil bi yeggee mu yëg ko ki nga xamante ni moom la jaayee delloo musulman jox ko ko dëgg moom borom wàll ku ko jox alxuraan jox ko lu ko lislaam maam borom Tuubaa bépp ci kaamil bi ko moom baara jox waaye yow ci dafa bind juróom-benn ci ay bayt te min ko bindee min baxrin basiir way woo xam ne man ngaa jàpp ba ñu leen di béy te mënoo ci bind rek min baxrin basiir bari na way te mënoo way ba way bu doon ci tëgg la naan ay galañ yu bari la am na koo xam ne gàll bi nii maa rek am na am koo xam ne xëy na garabu kan waaye ay garabu dimbal ay dóobaale nga xam ne da ngay dox ba sonn la ko am ñu ko am bari noonu la baaxul maam borom Tuuba way juróom bi bëri way boo xam ne ñaar rek ko dal sant ak ñaar da ko doon sant ak di ko ñaar mooy way li mu ko jëkk a wax te lu Tuuba kenn wari ci yàlla la kenn musul gis loolu bari na kuy way boo tàmbalee woon ci Allah parce que doo xam ban baat la ci doo xam fi àll bi wala wax ko wala dara maam Ba la jox ko kàddu gi benn bëri ci baax bu baax ni ko Allah yuzhibu anka al-ghamma wal hazan
durian wa ukhran liman qaddamu ayatan mu ko yàlla day moom ñu ne sax bu baax la kon borom bu baax mam baara ko daal mu ko yàlla day dàq na sa ñax yóbbu na sa jiitaan adduna ak alal li fekk nit ñi ñooy dootul ñàkk dootul ci suñu fi jógee ba dem ci suñu kanam borom moom ba kan mooy jàpp wala mu ci mel yow ba lu tax mu ne ko ak xam sa saay itqaanan farihtu fallaahu yuslimu minka sirra wal alal mu ne ko ndax da ngaa jëf-jëf ju rafet joo xamante ne man borom Tuubaa gën naa ci lool kon yàlla mooy yéwénal si biir yéwénal si yow waa ma borom Tuubaa may wax li ci gën a neex mooy li ko wooyee mu ne ko amin laa zilta saa amin hunaahu maa al amaanati xataa tudrika amin maa borom Tuubaa may wax ma baax mu ne ko amin yow borom politique doo def mukk di ànd ak sa politique yi fii ci àdduna ak xagal suba ca yow ma xeex politique rek yow daal sa politique bi ba al amana sa politique ngay ànd xataa tuuti nga amana ba yaakaar yi nga amoon sa borom yëpp sa borom dina ko indi baax waaw bu baax delluwaat ñu ko wax ni la zilta ma'munan ala wallahu yakfika ma taxsha mu ne ko baax amin yow borom politique doo def mu ñu di la wóolu ci jëf ji ngay jëfal yàlla doo ko dem mu kon yàlla moo lay fegal li nga ragal ci àdduna am la nga ragal àllaaxira lépp daal di mën a suñu xaaral bi mën na ko yàlla bi ciy def ko commencé am lu ko jëral nag njukkal bi mooy way ñaan jëral njukkal ci ki nga xamante ni mu njukkal la gën am ko mu ne ko njukkal lii nag ci ngay texee ba faw ci ngay gën a kawee say morom ba faw ñëw ba kon moom Mame Bara nekk koo xam ne nit la bu jamono ñëpp xam ci dëddu àdduna ci mbaaxam ci yóoru ci bëgg alxuraan ci mën a jaamu yàlla ci mën a dimbali ñu jaaxle ci jàpp ak jaamu sumu bàjjan amin sa tey doom la ci Mame Bara daal ñëw jaay am nekk xale ñu seeti suma jaay si su la ñëw daal man maanaam dawal xare ñu daan xare tegal ko ci man ñu baax dala ko ci siyaare mu te di daan nekk ci Mame Bara mu ne seen Mame Bara day soo dajee moom ci bëggoon gis la daan ko juróom-benn parce que du xool lu wees juróom-benn ci dama jege parce que bëggul gis mu àgg inscrit ko mu ne ñu doon ay njabootam sax léeg-léeg mu woo ci kenn bu absenté kenn leneen dem place te du xam ne boobu parce que boo ko daanee rek dana waaye kooku amul ko bàyyi nit loolu seen ñàkk boobu ñu ñàkk moo tax ñu war leen di delloo si nit ñi di jàng ci ñoom parce que yàlla nit ñu mel noonu la suñu nee nit yàlla rek mooy ko
man baara jàng dana naan baara alquran xam nga incha allah Muhammad Sayyidatuna Aïcha dañ ko ñëw ni waaw mën ko wax dañ ko jikko mu ne dañ ko yàgg mu ne jikko mooy alquran wala ko alquran moom baara moom ñëw ba alquran lii Sayyidatuna Aïcha daf ko wax ci yonent moom baara man dafa man alquran ci penc man ko ci dund man ko ci réew ba ñëpp ko xam ne ku ko dàqaat ba moom ñu bëgg di ko gaaw a xam ne yow baara ñu naan baara alquran kon ku wala ko at loolu ci yonent la wolof nag soo tuddee doro rek am na ko yonent yi seen jax nit yàlla yaa koy am na nit yàlla yoo xam ne duñ takk benn càq yonent yu bari la nit yàlla boo dégg mu sañ ci dëkk takk na càq Seydina Ibrahima nit yàlla boo dégg mu sañ ci dëkk takk na càq Seydina Ibrahima te Seydina Ibrahima moom mooy sangu mooy yonent bi ñëw mooy abul anbiya mooy seen bàyyi Maam Baara nag waxtu baa bi jeex ñu koy wax war nañ ni dañoo waxtaan loolu ci koo xam ne géej bi ñu ne la dama tax boo tànkee ba dafa di bari daal boo gën a wax tànkoo dara da nga bàyyi ko bari moo tax ñu doon wax toujours di jaxam ñuy wax moo mel ci noonu la dundee ganesee àdduna 1950 1850 ba keroog ñu génn àdduna 1951 am 80 ci loolu waaye ñu ko doon tuddee baara alquran juum ndax keroog bu ñuy génn àdduna dañu gën a xam ne tey la gën a nekk baara tey la gën a nekk ndax lu tax mu gën ko nekk bi muy génn àdduna daf doon jàng alquran ba ruuxam ne mi ngi doon jàng mi ngi commencé innama mathalu xayaati dunya kamaa anzalnaahu mina as-samaa'i ba muy egg ci wallaahu yad'u ilaa daari salaam wa yahdi man yashaa'u ilaa siraatin mustaqiim ci loolu loolu ne xam ne dëgg la ñu ngi woon baara alquran ci ndigalu suñu maam Fallou Mbacké mu laaj ñu denc kan ñu denc yaram mais man ak yaqin ilmul yaqin maam baara boo jur ko naan mi ngi toog di dégg mi toog parce que xam nga jëmm la ñu suuf la yow kenn ko suuf la góor bu bari ko ci yàlla lépp looy def ci daal rek jàppal ni maam baara mi jàppal kon ci àddina parce que roxam yàlla moo yebal ay malaayika yu sell yu gën te day dox service su maam baara ba ilaa yawmi diin kon jëmm yëpp nga nekk lan yóbbu mais ba léegi bokk ñu ngi fi di ñu dimbali di ñu ñaan di ñu tette di ñu yëngu yàlla yàlla naa si xam la sàmm waaye dogal naa ko ñëpp ñu bokk bëri su moom bu baax bëri su ko defee bu arab moo ne ma ni dafa di wax ci wax ku jàpp ci ku yegg ne la danga ko tee kon nag ñu jàpp bu baax a baax yàlla yàlla sàmm ñëpp ko jël ci jàmm yàlla yéwénal yàlla def ñu dëgg dëgg ñu gëm suñu maam jooju te topp li nga xamante ne moom la def ñu ñëpp ñu nuyu xalifa bi fi ne nga waroon a tàmbalee ñu bëggoon a lu bëri ci maam Ba ndax loolu ci wax ay problème yu bare te bëgg nañu ñu xam kat moom mooy maam Ba nit ñi jéem a roy ci maam Ba kon nag yàlla yàlla yokk leer te tax ñu ci fàtte ak daawaana alhamdulillahi rabbil alamin asalaamaaleykum
Abonnez sur votre chaîne Gouillard Sarr TV et d'activer la cloche pour recevoir les notifications. Guiar Sarr TV. Guiar Sarr TV. Guiar Sarr TV.